jërëjëf Abdoulaye Diop jërëjëf Yacine Pouy digital ñoom Mame Dieye ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ak auditeurs yi déglu RFM 94.0 ñu ngi ci li nga xam ne mooy suñu page Facebook RFM l'officiel jërë ngeen jëf ci teewlu gi ngeen teewlu seen journal des faits divers xalaas ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak l'homme passe partout Ndiaye ba tey ma nga Touba ñu ngi koy mastawuwaat encore une fois Bane maa ngi lay cax maa ngi lay bëggee sama waa ji di la ziar passe partout di ziaraat Ndiaye toujours ba léegi di ñaanal réew mi yal na yàlla def jàmm ci réew mi yal na yàlla def jàmm ci réew mi yal na ñëpp mucc waaye yal na ñëpp mucc ñu def jàmm ci réew mi ku ni amin yal na nga am jàmm ku ni amin yal na nga am jàmm maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziare Ndoye di ziare Ndiaye di ko nuyu di nuyu waa Ngaabu yëpp di nuyu auditeurs yi auditrices xalaas yëpp waa 5 heures du matin ba 6 heures bi maa ngi di ziare bu baax a baax di fay waa kër lañu mais man l'homme dafa am lu ma jéem tey mooy Bane dafa xëy rek commencé ma attaqué animation gi lii animation gi lële waaw yéen génération bi yàq ngeen animation gi xamoo leen dara nangam commencé ma attaqué ba surtout commencé bari na ci nag dugg ci jigéen bari na ci nag Bane lan moo xew ñun nan lañ la def ñun non pas génération bees bi c'est que animation dafa am yoon te génération bees bi jaaraluñu animation bi yoon loolu la dafa am animation dafa am yoon waaye di ko may diw c'est pas de l'animation mais Bane bu nekk ak heure bu nekk ak lii xew gis nga man damay animé bàyyil sa jamono dama ne ba du jamono ma ba léegi dama koy def tey jii nee naa Assane Gueye programme bu bees bi na ma ci jox 1 heure de temps rek ma am nu ma def ak gars yi parce que gars yi déglootuñu musique c'est que animateur bi yow intéressé wu nit ñi rajo bi moo intéressé nit ñi ak musique bi ngay teg parce que soo fa jógee musique baa nga fa léegi nag fi ñu toll nii fi jamono toll animateur bi moo intéressé nit ñi xam nga lu tax parce que fi ñu toll nii dafa bari looy xam ne day def ay musique dafa bari ay application yoo xam ne ci musique lay dox donc tey ji bu bëgg yow musique kese nga bëgg c'est que temps ba ngay wax pour ma indiwaat la mooy temps ba ngay wax boobu amul woon benn ay application buy def musique mais fi ñu toll nii boo bëggee déglu musique am nga ay fu nekk foo xam ne boo fa déggee da ngay déglu musique bari na yoo xam ne boo fa demee nga musique bi ngay teg sa oto di ko déglu muy sa CD bokkut ak soo capté RFM si daat di animé ak kolos di animé c'est pas la même chose bokkul da ngay fii nii da ngay déglu musique bi te sentir que ni am na benn nit bu nekk derrière musique bi te musique bi dafa am noo koy tege xanaa xamoon ni ngay riimee ni ngay tegalee morceaux yi ngay teg animateur dafa war a préparer émission am këram avant muy ñëw ci rajo. kon xanaa bokk les animateurs yi léegi xanaa bokk woon ci animateurs yi nga xam dañ leen di woo allo Bane may ma son bi nga may ko. am na benn waykat bu dëkk Pikine. ma ne xanaa bokk woon ci animateur ma ne xanaa bokk woon ci animateurs yi ñu daan woon naan la Bane allo may ma son bi nga may ko. non Bane booy préparé. waaw déglu ma rek xaaral ma ñëw dama lay tontu. tey jii animation su fekkee am nga 2 heures de temps. da ngay jël 1 heure de temps yi nga jagleel ko auditeurs yi. beaucoup de musique moyen de parole. soo demee ba ci ñu mu tëddati ba ci 30 minutes yi nga jox ko sponsor yeneen 30 minutes nga jox ko auditeurs yi ñuy woote noonu la war a demee léegi animateurs yëpp bu ñu bokkee ni ñu animé waaw soxlawul ñaari animateurs non du bokk ci bokkul safin duñ bokk nu ñuy animé heure bi animateur bii di animé ak animateur bële du benn ñoo bokk même heure waaw léegi yow mi bëgg genre style animation bi est-ce que mënoo dem nga téye kële ngay déglu kële ki bëgg genre style kii mu téye kii di déglu kii non yaa ni woon film infidèle bu la arrangé wu nga zapp waaw su la arrangé waaw dëgg su la arrangé non animateur non c'est vrai man c'est que leen la su fekkee côté jigéen ñi la maa ngi la koy wax jigéen ñi animatrice yi ne Sénégal laa wax de animatrice yi jigéen ñi soo ci génnee gis nga tey jii ñaatamba mi nekk fii jigéen ñi animé Sénégal moo leen dàq animé musique nag laa wax musique waxuma teg musique di mbalalalalalala ba suba de waxuma loolu animation dëgg ñaatambaa ko fi def ak Sista Thiaba bu Walfadjri ak Sista Maria ñoom ñett ñooy ay animatrice vrai animatrice ci bande FM bi mais ndeysaan du leen jox seen kon yow ay Fatim O ak ñoom Alima Ndione kon yow da ngeen non Alim Fatim O di déggutu Fatim O hip hop su man fii su may animation su may woo ci mbalax Fatim O xam nga mais xam nga problème bi animateurs yi xam nga fan la bande di waxee en fait identité lañu amatul léegi identité c'est-à-dire xam nga comme par exemple boo ñëwoon nga ne bu njëkk nga déglu ku mel ni Pape Cheikh Diallo wala nga déglu genre DJ Boubs ku ci nekk am na identité léegi nag ñëpp dañoo ñëw ay 20 DJ Boubs 20 Abba 20 Pape Cheikh Diallo voilà comment nga Abba tant que numéro 2 tant que numéro 1 mi ngi fonctionné numéro 2 du feeñ mosoo ko gis
Aïcha Xalass numéro 1 donc mu ngi noonu introduction tey baat attaqué na de. non baat parce que di ko may diw rek loolu képp loolu da ngay wax ok auditeur suñu leen mënoon a porter plainte dañ leen porter plainte non duñ porter plainte kenn auditeur boo ci ne maa ngi la koy may mu bëgg waaw keneen nga koy may kenn auditeur boo ko fi may mu bëgg keneen nga koy may mu kaas Aïcha nañ dem baan di dox le xew Tivaouane ba léegi may fàttali enquêteurs yi ñi ngi ci butéel boobee ñu maa ngi la koy wax am na benn butéel bu ñu fekk ca néeg ba gars yi xool nañ ko waaye butéel ba daal mën nañ wax ni poison la butéel boobee waaye nag ba léegi nag gars yi ñi ngi ci enquête bi waaye butéel ba ñu fekk ci néeg ba ca wetu jabar ja poison la waxoon naa leen am na butéel waxoon naa leen tamit bàyyi nañ fa ab lettre baa nga fa enquêteurs yi ñi ngi ci xam naa fii ak fan mbir yi dina gën a leer dégg ngeen tamit suñu benn mbokkum douanier boo xam ni dafa def gis nga doy ndogalu suñu borom moom su ñëwee rek ñëw na ñuy ñaan rek yàlla def jàmm enquêteurs yi gendarmerie ñu ngi ci ma xamal ne la waa ji ci boppam bi mu defee affaire bi ba pare moo demal boppam gendarmerie jëli gendarme yi yóbbu leen këram gendarme yi ñoo yee waa kër ga waa ci boppam moo dem jëli gendarmerie. mais waa ji lan moo tax mu waa ji damay seetlu bu dee ci affaire de homme de tenue la ak yooyu doo ci sawar a xuus bu baax a baax. non xuus naa ci bu baax a baax information yi ma jot a am jële ko ci source yu leer waa ji moog jabar ji ñoom ñaar ñëpp kenn wéeru ci ñoom ñaar ñëpp kenn wéeru ci fi mu ni enquête bi avancé gul ndaxte ñoom ñaar kenn mënu cee wax ñoom ñaar a ko rey wala déedéet kenn ki waa ji la mais ñoom ñaar wéruñu te douanier bi Môle 2 la nekk 90% des recettes yi Môle 2 yi génne maanaam résultats yi Môle 2 di am moom la liñ xam ci moom li nga xam ne man li ma def bon recoupement yi ma def ci nit ñi ko xam ak douane ak ñoom ñëpp jàkka ja bureau ba lañ xam ci moom doomam ji mu faat bokk na ci doom bi mu gën a bëgg ndaxte jëkk ba soxnaam dañu sëy am doom yàlla jël ko ñu dem ci sëñ Mansour borom daara ji ndaw si di def fausse couche ñu dem ci sëñ Mansour borom daara ji mu ñaanal leen quelque temps après ba suy sëñ Mansour jógee quelque temps après ñu am ay seex mun xam naa dafa amoon que ni su amee doom da koy tudd yéene tudde ko sëñ Mansour mu jël benn doom bi jël sëñ Mansour yokk ca a muy Mansoura kooku am juróom benn at kooku la rey xam nga loolu lu kii la ki mu gën a bëgg tudde ko sëriñam kooku la rey donc enquêteurs yi nag ñi ngi enquête ñu ngi ci kawam ñee mënuguñu wax ba léegi ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñi enquête di masawu tamit bu baax a baax douanier yi li Abba wax ci affaire takk der ma am naa tuuti lu ma ci bëgg a laal waaw ci policier wala bon takk der en général ku ci jàpp chauffeur ci kaw tali soit mu nekk particulier wala transporteur nga attesté ko balaa ngay dem parce que bëri na ñoo xam jël nañ seen permis dem ak moom xamatuñ fu ñu koy jëlijee ñii mënutuñu daw seen oto parce que takk der jël na seen carte grise ak seen permis dem nañ xamatuñ fu ñu koy jëlee bu ñu jàppee chauffeur nañ ko attesté sur le champ jox ko attestation moo xam fu muy jëlijee ay kayitam li mu wax ni dëgg la mais takk der bu monté fenn ci benn rond point du jël kayitu chauffeur dem en général ma xam ñan ñoo koy def takk der bu nekk ci circulation bi gis ni Abba mii infraction la def na infraction mu ñëw mu nekkoon ci yoon mu jël kayit bu du yoon muy jël sa kayit di dem ak moom waroo koo nangu sax ka koy defit waru koo def en général genre yooyu lay doon mais koo xam ne dafa monté check point ñu war faa monté 2 heures de temps du jël sa kayit di dem ak moom soo ko jëlee da lay attesté am na solo waaw kon boobu am na solo di doxal ñu bàyyi ci xel rek ñu ci bàyyi xel bu baax a baax am na solo donc fan la ñu jëm agression en ligne maa ngi la koy doon wax démb bi ñu doon junj démb Abba dafa am benn waay bu nekk ci Facebook bi wut ay photo yu maanaam photo yu tubaabe photo yu moxtaare waay yoo xamante ne bu ñu ko xoolee foo jaa xale yu jigéen ñi dañ lay bëgg daal mu tëj ci benn compte Facebook tuddee ko Mouhamed Aïdara nga xamante ni amul jigéen buy résister ci jëmm jooju noonu ndax jëmm ji nu muy mel taar comprendre nga mais bu leen ajouté après day def benn statut ne dafa bëggut ay vendeuse xam nga bon dëkk dafa amul liggéey léegi jigéen ñi lay waxal nag su waxee yow laaj la ndax yaa ngi liggéey ñaataat nga am yónni ma sa ay photo boo commencé wax ak yow WhatsApp mais ay numéro Tigo rek la yor boo leen rentré en contact dina fexe ba xam yow ban genre téléphone nga yor genre danaan la par exemple comme nga boole ko man ma boole ko Ndoye Bane mu ne ma Bane laaj naa ko sax ndax mën na ma envoyé mail mais nan yorul iPhone pour que rek nga ne ko non yorul téléphone bi téléphone bee la pour mu xam moom ban cible am mu jox la rendez-vous ne la kaay jël sa badge pour nga commencé liggéey
bu la joxee rendez-vous boo ñëwee dana am ku mu lay bool ne la moo lay jël si kooku di la jël si nag nee na cousin am la léegi bu ñëwee ba ci yow da lay woo téléphone yow ndaw si ne la passe sama cousin parce que pourtant dafa fay fi ngeen di taxaw noonu fu wéet la lay yóbbu nag parce que ki mu mujjee yóbbu nii si place da ko yóbbu bu la yóbbee nag fa la lay soit da lay agressé sax parce que dafay nangu sa téléphone par force nangu sa ay bagage wala yooyu noonu ñii da leen di yóbbu séq ak ñoom ci ay naxi kese jigéen ñu si bare am na nag lu ñu ci def enquête na ba xam waa ji xam numéro orange rek waa ji ne rek wax nga woo man woo naa ko des fois nag parce que il ne faut pas être modeste def nga enquête bi ba woo waa ji téléphone ba waa ji ba ñu ma rek parce que numéro ni yaa ko def man defuma ko kat yaa ko def moo tax ma bàyyi la ak affaire bi yaa ko léegi bi ñu defee investigation ba trouver numéro waa ji waaw ñu gis ne waa ji elu lu tudd waaw elu waaw numéro orange am ndaw si nag wax ci audio bi ñu koy ma xëy di ko woo ba guddi moom bon ma wax a yàq sama parce que 3 heures matin la ma woo ak benn numéro Tigo ma expliqué ko cas bi waa ji ci saa si waa ji waaf ba mu waafee mu coupé téléphone bi dafa coupé daw tëj compte Facebook ba tëj compte ba filtré numéro yëpp déglu ndaw si ak waa ji dafa am benn waay bu ma xamante loon par messenger ñuy waxtaan ba ma échangeante ak moom contact dañ doon déggante nag tout le temps ça va bien ma waxoon def ma bëgg gis ma ne ko non actuellement nii moom mënumaa dem fenn parce que dama nekk ci jàng bi affaire yu demee noonu ba tey mu xëy envoyé ma message messenger ne ma damaa soxla benn fekk ci biir wax dafa am benn waay bu ma xamante loon par messenger ñuy waxtaan ba ma échangeante ak moom contact dañ doon déggante nag tout le temps ça va bien ma waxoon def ma bëgg gis ma ne ko non actuellement nii moom mënumaa dem fenn parce que dama nekk ci jàng bi affaire yu demee noonu ba tey mu xëy envoyé ma message messenger ne ma damaa soxla benn fekk ci biir wax dafa am benn waay bu ma xamante loon par messenger ñuy waxtaan ba ma échangeante ak moom contact dañ doon déggante nag tout le temps ça va bien ma waxoon def ma bëgg gis ma ne ko non actuellement nii moom mënumaa dem fenn parce que dama nekk ci jàng bi affaire yi ça va bien ma waxoon def ma bëgg gis ma ne ko non actuellement nii moom mënumaa dem fenn parce que dama nekk ci jàng bi affaire yu demee noonu ba tey mu xëy envoyé ma message messenger ne ma damaa soxla benn fekk ci biir waxtaan bi dafa am benn waay bu ma xamante loon par messenger ñuy waxtaan ba ma échangeante ak moom contact dañ doon déggante nag tout le temps ça va bien ma waxoon def ma bëgg gis ma ne ko non actuellement nii moom mënumaa dem fenn parce que dama nekk ci jàng bi affaire yu demee noonu ba tey mu xëy envoyé ma message messenger ne ma damaa soxla benn fekk ci biir waxtaan bi laajoon naa ko looy liggéey affaire yu mu naan ma ay boutique lay yor di jaay ay yére mu ne ma dafa soxla tey benn jël na téléphone jàmbur dem ak moom mais imagine toi ñaata nit la ko mën a def ëllëg mënuñ ko jot téléphone fu mu toll nii message naa ko messenger message naa ko whatsapp kay nanguma sax déglu man mënuma sax wax ak moom si parce que nee na bi wàccee ci taxi bi gars bi da ko woo mu ne ko maa ngi nii taxaw mu ñëw bi mu ñëwee après Mohamed ki mu ko boole loon moom dafa woo Ramatulaay si téléphone am ne ko jox ma sama cousin bi téléphone parce que cousin bi dana ko sama téléphone dafa fay mu jox ko téléphone bi nee na muy wax ak moom ba ci yàgg ñu ngi avancé mu ne ko indil bagage yi c'était un peu compliqué parce que vraiment nee na foofu dafa wéet tamit. D'après les investigations qu'on a fait compte Facebook Mohamed Aïdara bi mu ngi ko ubbi ci numéro 78
78 452 93 75 78 452 93 75 d'autant plus élu la tudd. léegi noonu. gis nga am waaw Facebook moom yaa ma ko doon. Facebook lay tàmbalee dem ci messenger bi. mujjee ca WhatsApp ba. ana yow ana man Facebook lañ xamante ma woo la ngay ñëw sama kër ba ñuy gisanteeg man suñ la fa rayee looy wax. gis nga message yi. message yi ñu doon waxtaanee. message yaa ngi ñëw non mais. def na ko victime yi def na ko ñu bare. ñu ngi lay gën a envoyé noonu. victime yaa envoyé message. xam nga te nit ñi da ngay wax bay bëgg a dee nañu moytu Facebook man jënd ak jaay Facebook doyuma. internet ak yooyu arnaque bi daf ci bari am na ñu jub ñu ci nekk. mais ñi arnaqué ñoo ci ëpp. waa jooju ma indi woon fii Mbaye Gueye. te ma tegoon Mbaye Gueye toog naa une semaine xaw ma 2 semaines di teg Mbaye Gueye. nga ne jàpp nañ ko. mu yuux waaw jàpp nañ ko. mais Richard la waaw. mais Richard la. mais gars yi dañ ko jàpp dañ ko xaw a blessé. waaw policier dañ ngi hôpital. waaw ngi hôpital ci la daw. waaw. mu yuuxu mais xam nga mënul rëcc parce que film nii ñëpp xàmmee nañ koy tout. ci ñi mu blessé dañoo bari te ñëpp lépp ci Facebook bi la. ay messenger nañ ko moytu. ñooy gën a def attention rek. voilà ñooy gën a def nànk rek. voilà. waaw mais da ngay wax bëgg de film nii ñoo ngi wax. balaa ngoon. nga déggaat ci kenn kuñ ko def kiñ ko def ni ngi ñuy déglu jamono ji. dafa am à la fin doo comprendre quoi duñ jéggi voilà. duñ jéggi doo kii dañoo yóbbu doomam jël doom ji lañ ñu cas yóbbu. doxaan may ma sama doom mayuma la mu indi ay butéel càngat jox ko mu sangu tàggoo xagom meer ba suun ay affaire ci kër ga jël doom ja yóbbu ba nii a dégg sama doom ji dem nag ba mu demee yàgg na juróomi fan daaw la demoon la ko yóbbu tamit du sagoom man leer na ma ndax waa ji nga xam ne moo ko doon bëgg daa na ñëw fii waaye daraam doyu ma woon daraam doyu ma day jël xale bi di ko woo ci buntu kër gi ñuy toog di waxtaan suba nee ko mbedd di waxtaan kay am na kër mu def mu een ma mu dem ba ci biir xale bi di sangoo ay garab barakam bi mu bokkal néeg moo ne ma yaay maam de guddi gu jot ma gis mu sangu garab mu jël garab def ci safara di ci suuru mu yeew ma wax ko mu ne ma moom de xale bu góor beeg ko jox ne ma papa ne tànkam yi neewi di metti garab googu pour loolu la ma ne ko li nga sangoo nga musiba waroo sangoo mukk loo xamante ni man maa la ko jox waaye xale bu jigéen bi ne ma nee de tànk yu metti moo tax ma di ko sangoo sangu na nag garab gi boobu ba léegi mu mel def ma dëddaleeg moom dootu dugg sama néeg amul ci man soxla su yowal ak ci mbedd rek xëy diwu ndéelu dem na nag ñaari yoon yoo xamante ni seen kër la di tegal ay bagage sax di leen di dof bu rëcc lu koy jëli weeru kooru daaw bi nga xamante ne dem naa rendez-vous hôpital ñëw ba timis ma di ko laajte ñëwul boobu ba fii may waxee yow laajte di gis xale boobu ba léegi daal gisuma ko dégguma ko wér dinaa tëdd naa mu mel ma sax yeew man mëntumaa génn mëntumaa dem fenn boobu ba fii ma toog nag yàlla dafa dogal ne sama benn doomu baay boo xamante ni ma ko ca Kolda jamono yee passé ma toog ba si yàgg sama xel na yaru ci magam di góor yi nga xam ne mu amul benn caaxaan ma ko ca Gendal ba ma ko woowee téléphone ni ko waaye yow ñuy déggoo ci ñoom dara mu ne man di dégg naa ci ñoom ñu ngi Kolda ma ne ko Kolda ma ne kon baax na léegi nag sama benn turandoo papa moom laa ma di yónnee keroog photoom foofu sax waaye boobu ba tey xam nga Kolda moo dafa rëy woowaguma ne waxuma dara waaw xale bi nag mu ngi tudd Fabbe Diop ñu ngi koy wax maam Diop ku góor ki mu ngi tudd Abdou Diallo den ko wax Jibi Diallo den ko wax Abdou Diallo keroog ba ma tokkoon nag di ngeen ma ko may poste ci nii wala ci naa boobu ba tey daal laa gëj a gis xale bi keroog ba yàlla dogalee daal mu am d'identité muy jour bi nga xamante ni élection yi ñu ne 18 ans la am mu jël d'identité bi mu ne ko da nga am d'identité boo amee d'identité kenn mënu ci yow dara lu la neex ngay def fu la neex nga jëm waaw fa yaay dafa foofu dafa bëri ay problème waaw d'identité bi fexeel ba yëkkati d'identité bi jox ma d'identité bi foo ko jencee daal xale bi génne naa ubbi naa armoire bi fexe dama ci d'identité ba rocc ko xam naa teg ko ci loxo boobu daal laa gis gone gi laa gëj a gis xale bi fi may waxee yow waaw mos na koy ñëw ñaan si ko benn yoon la fi ñëwoon ànd seeg papaam ñëw ñaan si xale bi ma ne ko yow sa doom ji mu ne naa ma nekk man li ma jaaxal si moom lu ma wax du dëgg te day jël xale bi di ko woo ci ay taatu mbedd ak di def ay mode yoo xamante ni man dara doyu ma ci bu dee dafa bëgg jabar mu ne naa ma ne ko du nii la koy bëggee waaw papa ji mu ne waaw ndax moom loolu moo ko yëkkati dafa bëggoon daal nañ ko may xale bi ma ne ko man dégg naa la man tamit dama ay kilifa
ndax koo xamante ni tamit jékki-jékki rek ñëw di la ñaan te man xaw ma la tamit loolu tamit mënta nekk léegi nag bu la yàlla dimbalee boo demee toog déglu ma su ma ci waxtaanee ñu la ci war a waxtaanee lépp mën naa ma bu soobee suñu borom mën naa mën a ko man doyoo ma ko dara doyoo ma ko ndax jigéen moom fu mu mën a nekk rek da nga koy maye mu dem papa yi ne ma waaw moom la bokk mayee nee bëgg na ko boo ko may bëgg na ko kon nag yow loo ci gis rek bul sikk kenn ma ne ko bul waxee noonu ndax yow mën naa ma ne ko li nga ko jox mu sangoo ndax xale bi dootuma xool dootuma tudd ku yoog man mën naa ma ne ko man duma la ko nëbb yow mii toog mais yaa ko jox papa ji daal di reetaan dañuy tere xanaa ne doo jël sa doom rek dugal ko ci loo xamante ni xamoo nu mu demee nu mu dikke ma jékki-jékki rek gis leen benn yoon laa leen mos a gis te tëkku bi ma tëkku tamit warul ndax su ko bëgg woon war a def lu rafet wala mu def lu baax lu nii lay defe du ko jox ay ñaan yàlla muy sangu ba xelu xale bi wëlbati ba mu topp ko nii rek dem muy gàddu ay wulisam rek di dox di nekk ci mbedd rek mel ni ko dox ba liggéey bi nga xamante ni moom la ko mujj liggéey fu mu ko suulul lañ ma woo suñu turé yëpp a gi turu papaam ak nit ñi yëpp dafa mel ni yow suñu génn bu kenn àgg liggéey baa nga nii tey keroog ma yàlla dogale ma dem gendarmerie jógee fa dem tribunal ci procureur dafa ne ma photocopie boobu da nga koy photocopie liggéey bi nga boole ko ci dossier yi yëpp tey mu ngi gendarmerie tey papaam Ibrahima Diop la suñu yaayam mu ngi suñu jëriñ ba Diop